ñu ngi jëm ci ay élections législatives 31 juillet 2022 Madakaw lancé opération taxawu dem bindu ji mbokki Touba mbokki région bi fépp fu ngeen mënti nekk ci mbooleem gox jàppaleen ni seen i carte mooy seen arme mooy tax ngeen mën a addu ci lépp lu am ëllëg rawatina nag pencum ndaw réew ma fa nga xamante ni foofee la ñuy nasee foofee yor kennu réew mi kon nag tey jii ku nekk war na am ci taxawaay bu mat sëkk jaare ko ci bindu bi bu fekkente ni mësu leen am carte d'identité nationale dem leen police bi leen gën a jógee ngeen wuti renseignement bu ngeen ko amee te mësu leen voté dem leen ci commission yi ñu wax leen nu muy demee bu fekkente nag da ngeen bëgg changer bureau de vote dem leen ba tey ci commission yi wuti renseignement ci li mu gën a gaaw mbokk yi jàpp leen bindu boobu diggante le 7 mars ba le 31 mars 2022 kaay bindu ngir fësal sa wàll ci réew mi Madakaw mouvement ànd jàppale askan wi nee na soxla askan wi mooy sunu yitte.